mbokk internet univers info dal leen jàmm ci seen émission univers politique comme niñ koy defee saa su nekk di dalal ay kàngam di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy actualité politique ñu gis ne jamono juñ toll nii actualité politique bi mooy li nga xam ne mooy wàllum élection législative bi nar a am le 31 juillet 2022 ñu gis ne nag jamono juñ toll nii li nga xam ne moom mooy wàllum parrainage lëmbe na dëkk bi ñu nar ci nag waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy son excellence Serigne Mbacké Ndiaye laataa ñuy tàmbale waxtaan bi nag dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet bi ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay di rafetlu jataay bi di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan ak di ñu déglu moo xam ñu ngi ci bitim réew surtout mais moo xam également ñu nekk ci biir réew mi di ñaan yàlla lépp lu ñu wax rek nay jur njariñ ci askan wi. comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen rek waxtaanee lépp li nga xam ne moom mooy actualité ñu gis ne actuellement ñu ngi wax ci li nga xam ne moom mooy wàllum élection législative ak parrainage bi d'abord bu ñu doon wax élection législative ak parrainage bi lan nga ñu ci mën a wax. waaw xam nga élection législative moom dafa am solo ci réew ndax loi bu ñuy wote assemblée lañ koy wote assemblée mooy contrôle li gouvernement bi di def kon assemblée nationale dafa am solo. même bu dee nii assemblée bi diñ koy tabaxee maanaam ni ñu tànnee député yi ak na assemblée bi fonctionné du seddul sama xol maanaam du sama gis-gis ndax bu doon man li aju ci man damay wax ne nañu wàññi député yi bari na ñu def ko téeméeri député ñaar fukk ak juróom yi nekk ay sénégalais de l'extérieur parce que boo xoolee ni ñu toll ci nombre maanaam ci lim boo xoolee li ñuy indi ci koom ci réew mi boo xoolee li ñu soxla ci ku leen taxawu ndax ki nekk ci biir réew mi tey boo amee jafe-jafe yomb na nga gis koo waxal mën nga wax ak say nit mën nga wax ak préfet mën nga wax ak maire mën nga wax ak sous-préfet mën nga wax ak ministre mën nga wax ak gouverneur ainsi de suite mais ñi nekk bitim réew loolu lépp amuñu ko kon jàpp naa ne yokk li mu député yi nekk foofu du wàññi dara luy defar la mais yamul ci loolu dama jàpp ne niñ leen di fale aussi baaxul ndax li ñu tuddee liste nationale fal ci député gëmuma ni lu baax la li ma jàpp mooy buñ ko wàññee def ko téeméeri député ñaar fukk ak juróom yi bokk bitim réew juróom-ñaar fukk ak juróom yi ci des dañuy xaaj Sénégal juróom-ñaar fukki pàcc ak juróom ci mbirum wote waxumay juróom-ñaar fukki département waxuma juróom-ñaar fukki commune parce que ñaari commune ñetti commune mën nañ bokk benn gox boo nga xam ci la ñu voté muy li ñu tudd circonscription électorale bu ko defee circonscription électorale bu ci nekk ku bëgg a doon candidat nga ni man bëgg naa doon candidat parti boo am candidat samp nga xam ni population bi ñoo lay fal directement mais ni ñuy falee député ci liste nationale xam ne dañuy wote ci département yi bu ñu paree ñu calculer ni nangam mi voix nga am nangam voix yooyu nga am par exemple 10% la ñu jox la 10% ci député ci liste nationale jàpp naa député yu ñu falee noonu amuñu légitimité maanaam askan wi falu leen ni mu leen waroon fale bi ci tegu mooy jàpp naa ne député warul am salaire loolu mooy li ma gëm député da nga doon par exemple médecin pour joxe benn exemple tey boo demoon yow nga nekk docteur fële ca Tambacounda wala Kédougou nga xëy ñu fal la député nga tëj sa bureau tëj say bagages ñëw hôtel des députés toog malade ya nga doon faj ku leen di faj te ku nekk xam ne ni réew bi ñu nekk comme réew yi développé wul yëpp cadre yi manqué na médecin manqué na infirmier manqué na jàngalekat manqué na leneen ak leneen manqué na ginnaaw manqué nañu nag li ñor dañ koy yaxanal bi mooy bu ñu la falee député fekk ni médecin nga wala jàngalekat wala loo mënti doon da ngay continuer di liggéey sa liggéey parce que ku nekk xam na ni député yi seen présence ci assemblée nationale réellement boo ko calculer matul ñaari weer ci fukki weer ak ñaar yi nga xam ne mooy at mi kon liggéey ñaari weer ñu fay la fukki weer ak ñaar jaaduwul tegul fenn bu ko defee yow mi nekk docteur da ngay continuer ci sa hôpital di liggéey si liggéey bu assemblée wootee nga dem siège ji ñu fay la li ñuy tuddee indemnité de session mais nit waru ko fay lu mu liggéeyul te ku nekk xam na ni député liggéeyul lu ëpp ñaari weer nga di ko fay fukki weer ak ñaar jaaduwul mooy li ñu tuddee indemnité de session kon gis nga ni man li ma xalaat ne noonu la assemblée war a demee ak ni muy demee bokkul mais comme loolu samay xalaatu bopp la maa ngi koy jaay sénégalais nag jëndaguñ ko ndax xëy na élection lañ mën a wax danañ jënd wuñ ko jënd mais comme eggaguñ ci loolu ci li fi nekk ci la ñuy jàppandi doonte ànduñu ci donc li fi nekk aussi comme ni nga ko gisee ñi ngi waajal di jëm ay élection législative
c'est normal coow li bari na dafa élection ak coow ñoo ànd. amul benn réew ci àdduna bi même réew yi am parti unique xam ne benn parti fa ne. demal fu mel ni Chine tey bu ñu def élection di bari coow donc loolu c'est tout à fait normal li ci am solo rek mooy nit lu muy mënti wax ak looy mënti def nga teg ci dëgg. farag nit du tere bu dëgg jotee da nga koy wax contre nit du tere bu dëgg jotee da nga koy wax bu ñu ko tënkee ci loolu rek je pense que mën nañu dem ci élection ci jàmm génn si ci jàmm. mën nañu dem ci élection si jàmm ñëpp si jàmm ñu wax ci li nga xam ne moom mooy wàllum parrainage bi gis ne jamono jiñ toll nii lim bi ñu rejeté ci li nga xam ne moom mooy wàllum parrainage bi bëri na trop te boo seetloo dañuy wax que ne maanaam autre motif moo tax ñu rejeté lim boobu lu mel ni li nga xam ne moom mooy wàllu Sénégal nga xam ne xam nañ ko trop ci li nga xam ne moom mooy wàllum politique je pense que ne le fait que tey ñu rejeté seeni liste donc nit ñi di posé wu la question lu waral rejet liste yooyu noonu bëri. mais dafa jaarul yoon surtout c'est aussi simple que ça bu ñu compliquer lu simple. mais lu toll ni wàllum Sénégal. wàllu Sénégal mooy kan du parti. parti la bañ leen yàgg ci du dara loolu du raison Khalifa Sall yàgg na ci politique. pourtant erreur yi am fii moom lañ ko tuumaal pourtant yàgg na ci politique. la preuve bi ñu leen ne li ngay indi am na ci lu baaxul dañ ko remplacer indi lu baax donc amul problème bañ leen ne lii ngay indi kat jubut dem nañ changer ko indi la baax ñu nangul leen ko parrainage dafa jaadu ci am réew mais France gi bari ki dem lañ def élection semaine bële passé lañ def élection présidentielle dafa am parrainage seen parrainage sax ñu moo gën a metti parce que nañ koy defee France bu ñu ko defoon Sénégal ñu bari duñ doon candidat parce que ñoom seen parrainage nañ koy defee ay élus ñu fal ba pare ay maire ay président de ay conseils municipaux ay président de région ñooñu ñooy def parrainage bi fii nag dañ naa la Sénégal bu nekk électeur mën na doon parrainage mais attends koo nga xam ni li fichier électoral bi dafay nekk 7 millions d'électeurs ñu ne la 7 millions da nga ci am 0,8 matul sax benn nit pour nga mën a am parce que soo ko mënoon am looy wuti ci ay élection mais gis nañu élection législative yi passé ñaata liste la ñu amoon xam nga ko 47 listes mais jaaduwul d'ailleurs da nga may fàttali li may wax toujours ci affaire élection man dama jàpp ni parti politique bu ñu ko créé pour dem élection la soo bëggul dem élection tas ko parce que leneen tax nga jóg kon man bokk na ci samay proposition assemblée nationale ma ne nañu interdire ay coalition bu ñuy dem oui dañ ko interdire bu ñuy dem élection parti bu bëggul dem élection wala mënoo dem élection ñu tas la parce que 400 partis est-ce que jàpp nga ne jaadu na ci Sénégal jaaduwul xam nga ko te tey bu ñu la waxoon limal ma 400 partis yooyu di nga ci lim peut-être 10 ñi ngi des xamoo leen parce que congrès wuñu xamoo leen parce que bokkuñu ci élection xamoo leen parce que génn du gis ci dara. donc parti yooyu dañuy làqatu ci li nga xam ne moom mooy coalition. pour di dem élection jaaduwul. donc dañu interdire coalition pour les élections législatives parti bu buggul dem élection ñu tas la ku dem élection du mënu am benn député ñu tas la buñ ko defoon Sénégal day am 5 6 7 8 partis politiques mu nekk lu normal dans un pays mais tey 400 partis politiques ci Sénégal mais attends fu ñu jëm ak moom bu ñu defoon loolu rationaliser ko ñu ni par force da ngay dem élection ku demul ñu tas la ku dem élection amoo benn député ñu tas la ña cay des nag parti yi cay des état bi mën na financer seen activité xam nga dégg nga ba tey ñuy wax financement des partis politiques ba léegi mënuñu ko def mënuñu parce que 400 partis kenn mënu leen financer mënuñu ko def parti boo xamul lu mu représenté mënoo ko financer or parti du ñu dem élection donc loolu c'est des questions nga war nañ ko mën a régler donc parrainage buñ ko indiwuloon parce que en vérité lan boo doon coowu Sénégal élection yi la passé bi ñu jëkk a def parrainage état aussi boo ko yoree di nga xam loo nga xam nit ki mbedd mi du ko xam booba xamoon nañu ni am na ay kàngam yoo nga xam ne bëggoon nañu fexe ba élection du am Sénégal naka lañ koy defee mooy ku leen xam muy seen nit rek dañ daan la déposer sa candidature maa lay verser le caution man am na ñu ma ci xam pour joxe benn exemple bu tuuti parce que kooku mën naa ko tudd ndax seq nañ ko xam nga ki ñuy wax Saër Tambédou mooy président marchand ambulant débrouillard noonu lañ leen tuddee boo demee place de l'indépendance jàkkaarloog affaires étrangères foofu la taabalam nekk candidat la woon ci élection présidentielle yooyu
xam nga yaa ngi rey effectivement te ay nit ñoo ko nit ko nga xam ne xam naa ko kilifa la moo ko ne woon demal jël dossier bi nga déposé. alors non du ma la kan la xam nga lu tax ñu doon def loolu. bu ñu amoon lu ma téeméeri candidat élection présidentielle élection du am. élection du am loolu la ci ñooñu jublu woon bu ko defee bu ñu nee téeméeri candidat wala téeméeri candidat juróom fukk am na. parce que ñooñu yor nañu xaalis bu ñu mën a fayali ñëpp caution nga fay caution nekk candidat élection mënta am ci condition yooyu parce que bu ñu ñëwee bureau de vote nga dugg fekk téeméeri bulletin wala téeméeri bulletin nangam xam nga ni doo voté bu ko defee bu ñu toogee ba minuit jot parce que constitution bi daf ne élection bi 8 heures la ñuy ubbi urne bureau de vote yi 18 heures lañ koy tëj exceptionnellement. préfet wala sous-préfet mën na prolonger vote bi ba pare mu teg ci ni le vote n'a lieu que le dimanche constitution donc nee na vote dimanche dong lay am te dimanche boobu 8 heures la bulletin bi la ñu commencé voter ba 18 heures léegi bu ñu xëyee dimanche boobu ñuy voter 8 heures ñu tàmbali ba minuit passé ba ñu dugg altine xam nga loo fa voté te valable tul parce que jalgati nga constitution bu boobaa président dootul am Sénégal réew mi tas bi ñu xamee ne loolu mooy stratégie bi ñu indi parrainage teg ko bañ ko indee parrainage ñoo ñëpp ca la ñu bàyyi ñu organiser ay élections yu normal donc parrainage dafay réglementer benn segg la boo nga xam ne day tax ñiy dem ci élection du ñu fa dem pour caaxaan du ñu fa dem pour fo du ñu fa dem parce que Masamba wala Mademba daf leen a jox xaalis pour ñu ñëw yàq ay élection donc parrainage bi lu baax la mel ni actu ba tey loolu nga wax noonu ba tey mi ngi am parce que am na ñoo xam ne leer nañ le ne yoruñu li nga xam ne war nañ koo mën a fayee caution pour mën a bokk ci li nga xam ne moom mooy élection yi. waaw mais xam nga loolu lu mu indi woon xam nga dégg nga ñu naan dañ jóge ci élection municipale yi maire yu bari yu ñu faloon daw fekki Macky Sall loolu amul xam nga amul ña leen fal liste yi ñu ànd ba falu ci bokkuñu foofa lan moo amoon dama ñëw exemple naa wax gëm sa bopp Bougane xëy na yàlla may na ko wërsëg boobu mu dem verser 15 millions téye récépissé donc fu ko neex ci Sénégal mën na fa am ay candidats mais amul ay militants amul ay nit yu mën a tabb au même moment nga gis ñoo nga xam par exemple APR lañ bokk wala PDS lañ bokk mais surtout APR la woon loolu liste parallèle yi nga bëgg ñu def la candidat defuñu la candidat APR nga bokk de nga dem ci Bougane mu jox la récépissé nga dem ci élection yi donc Bougane xam na ni bokkoo ci moom mais turu gëm sa bopp dina egg foo nga xam ne moom mënu ko fa woon a eggal donc moom loolu la ciy gagné la preuve jëlal exemple Médina conseil yi ñu am Médina li Bamba Fall dem ci seen liste moo tax mais ku nekk xam ne Bamba Fall bokkul gëm sa bopp donc kii yor na xaalis ut na récépissé mais amul ay militant kii partem investir ko bëgg na dem ci élection mais amul xaalis bu mu déposer caution ñu daje ñoom ñaar li olof yi naan ku bëgg foo fanaan ak ku bëgg ko wétti li mën nañoo ànd ñu ànd dem aux élections mais comme kooku APR la bokk su gañee ak suñ ko gañee day dellu APR parce que bokkul gëm sa bopp donc loolu moo indi situation boobu nga xam ne ay nit ñoo yor seen xaalis mais je pense que bu ñu tiré leçon yooyu gis ni dépense nañ xaalis te après jurul leen dara j'espère que beneen yoon keneen dootu ko def. Excellence région li nga xam ne moom mooy coalition Yewwi Askan Wi lan nga ñu ci mën a wax. ah li ci am yaa ma gën a xam di yow mi la koy laaj non loolu c'est très simple. Parité la ñu wax góor jigéen mais loi bi dafa wax ne bu dee nombre bi dafa tóol impair c'est le cas de Dakar 7 la du 6 kon xam nga mënoo respecter loolu ba mu jeex mais dañ lay wax ne boo demee ba ci 6e bi bu dee da nga def góor jigéen muy 2 góor jigéen muy 4 góor jigéen muy 6 7e bi am nga droit def ko góor am nga droit def ko jigéen mais liste bi donc day am ñeenti góor ak ñetti jigéen wala ñeenti jigéen ak ñetti góor mais ñii seen liste juróomi góor la am ak ñaari jigéen kon xam nga loolu moom àtte na boppam ñaareel ba li tax nga xam ne ñoom ci ba xam nañ ñoo def lu jaaduwul dañu dem bay ñu ñëw ne dañuy remplacer
parce que dafa am ñoo nga xam ne désisté nañ ñu ñëw pour di leen remplacer loolu it ma leeral ni code électoral prévoir mun nga remplacer candidat bu ñu déposé benn cas bi mooy ba bañ naan suba la élection yi ci minuit su amee ku génn àdduna ku faatu mën nga ko remplacer ou bien koo nga xam ne dañ ne ba dernier moment ñu gis ni amul éligibilité maanaam du ko ñu war a fal li tax waruñu ko fal benn contrôle nañ gis ne ay atam matul kooku mën nga ko remplacer wala ñu gis ni kii kat def nañ ko ci liste bi mais tëjoon nañ ko kaso peine bu tax ba warul mën a doon électeur bay doon candidat ñaari cas yooyu la prévoir bu dul loolu mënuloo ko def xam nga li ma wax sànq ci njëlbéen pour man dama loolu da di lu ma fonk nit ki ak loo mënti fekk loo mënti doon ak foo mënti far bu la dëgg dabee da ngay nangu ni yaa am dëgg gi dafa la dab da ngay juum da ngay nangu ni yow yaa juum. donc jàpp ngeen ne dañoo en fait man am na kàddu yoo nga xam ne du ma koy génne ci sama ci sama làmmiñ parce que rafetlu ma ko daal bon mais mën naa koo tudde ni njuumte am na mën naa ko tudde ni calcul politique la li tax ma ne calcul politique Barthélemy Diaz langue gi mu bokk du moom rek moo ci bëgg a doon président de la République du moom rek moo ci am yéene doon candidat en 2024 te bu baax li ma lay wax yàlla dogal na dem na élection municipale nekk na maire de Dakar Barthélemy avant élection yi bu doon peese 10 kilos bi élection yi jàllee mu nekk maire peese na au moins 50 kilos du dëgg kon bu ñu demee élection député mu jiite liste Dakar en tant que maire de Dakar mu gagné nekk député maire de Dakar bu peese woon 50 kilos doon na 100 bu demee assemblée yàlla dogal mu nekk ci bureau assemblée bi parce que Dakar boo ko gañee yàlla mën na def nga am groupe parlementaire donc bu ñu amee groupe parlementaire fekk ni moo jiite Dakar soit day nekk vice président assemblée wala secrétaire élu de l' assemblée wala président du groupe parlementaire kon Barthélemy avant élection municipale nekk na 10 kilos gagné na élection nekk na 50 kilos gagné na élection législative doon na 100 kilos dem na assemblée am fa responsabilité doon na 150 kilos kon lang ga bu bokk ña fa nekk ñëpp da leen di ëpp légitimité pour mën a doon candidat à l' élection présidentielle est-ce que arrangé na ñi mu àndal voilà. donc stratégie la donc. jàpp naa ni man loolu laa gëm ni stratégie bu ñu tëral pour daaneel ko moom briser sa carrière politique loolu nag moo war a am intelligence nangu ko ndax bi affaire bi amee. mu dem direction générale des élections dëgg la na mu defee sax jaaduwul mais mën naa ko comprendre parce que déception la woon gëmloo nañ ko ni Macky Sall moo sant direction générale des élections ñu yàq suñu liste yi ba muy ñëw xadara boobu la indi. ba tey tamit loolu la gëm. non gëmu ko mënul gëm la parce que xam na li xew léegi am na loo nga xam mën na ko wax mën na ci communiquer pour des raisons politiciennes mais xam na réellement attends ñoom ci seen bopp wax nañ yéen tamit xanaa nag nu ñu ko waxee tugg ni du taxaw ñuy nataal. ñoom ñi doon déposer seen liste ñoom wax nañ ñëpp di dégg ni ñun ñoo def erreur dañu doon xuloo jubóowuñu woon ci suñu biir moo indi lii ñaareel ba ki dem ba indi lettre ni kii dafa démission pour ñu remplacer xam na ni moo def donc ñoom ñoo indi bind seen liste signal ko seen bopp xam nga tey bu fekkoon ni njuuj njaaj daf ci am ñoom dañuy génne ñun parce que yow muy man muy sama morom amul kenn kuy déposer dossier fenn te amoo décharge. kenn du ko def même ay ci lu gën a tuuti loolu boo joxe ni dara dafa am décharge donc mënoon nañu ñëw ni ñun kat liste bii du suñu bos ñun bii la ñu déposé ñu déchargé ñu ko bu boobaa Sénégalais mais ñoom seen bopp ñoo lu gën a Barthélemy moo lu gën a xam xëy na nag raison politicienne comme je dis moo tax mu wax yenn mais na xam ne nag adversaire yi muy séntu ci dossier bii du Macky Sall na ko seet ci làngam la ko war a seet.